sëñ Ousmane Ndao dikkaat naa di la ziare Jolof 221 mooy wax ak yow mooy télé bu mag bi yow dañoo dégg ab information tey jii mu ngi dégg nañ si vidéo yi sax say kàddu lakk gu am foofee ca Mbane boo ñu mënoo indil ak leeral gu yaatu yaatu ba ñu mën a am ci information bu wér yow mi nekk foofee ci dëkk boobee nga xam ne ñu dëgg-dëgg lakk gi lan moo ko sabablu ak kañ la lakk gi commencé ak fu mu tàmbalee ak it lakk googu ci boppam. maanaam ñaata néeg wala ñaata kër ak lu mu fa yàq loolu la télé bi bëgg a xam ci information. waaw sëñ Mbacke jërëjëf ñu ngi lay siyaar bu baax maa ngi nii fi may waxee yow maa ngi nii ci digg Mbane depuis 5 heures ba léegi dëkk bi mi ngi tàkk depuis 5 heures ba léegi Mbane mi ngi tàkk benn oto sapeur moo fi ñëw mënul sax fay lakk gi fii ci commune bu Ndioum Gént ci département bu Malem Hodar arrondissement bu Darou Minam. tey kii wax ak yow nii Ousmane maa ngi nii li wolof di wax ne lu nu fàng kenn du ko jeex lakk gi métti na trop foo ko natt rek weesu na ko yaakaar naa lu war a mat 15 kër yu nga xam ne seen dund bi ak nag yi ak xar yi yëpp tey lakk gi yóbbu na leen ak ngooñ ku wax baykat wax ngooñ wax fas wax ay machine wax gerte wax dugub wax ay néegi yi denc seen dund bi wax xaalis yooyu yëpp tey tàkk na jeex na fii xar yi ay xar yu dee gis ngeen xar yi ay nag yooyu yëpp waaw ak kër yu tàkk ba jeex jur gi fi faatu bari na trop macha allah métti na trop. asalaamaaleykum mbokk taal bi ñu ngi leen di siyaar bu baax gis ngeen lakk gu métti gi am fii ci Mbane ak Daaru Mbane gu métti yii yëpp ay nag la yu dee yii yëpp ay kër yu tàkk la. la ilaha partagé ko rek mbokki taalibe yi ngeen partagé ko fii ci Mbane nekk ci commune bu Ndioum Gént village bi nga xamante ni mi ngi dend ak Daaru Mbane tey lakk gu métti moo am fii ci heure bii ñun ñu ngi soog a yegg si nii mais fekk nañ fi mbooloo mi sonn nañ trop fay dañ suuf ba léegi ñu ngi fay mais lakk gi mënuñ ci dara un partage yéen ngeen partagé ko yéen képp nga xamante ni gën nga jege rek dëkk yi jege Daaru Mbane ngeen partagé ko ak ñoom ñu ñëw dimbali leen si wàllu ndox Mbane amul benn ndox robinet yi amul benn toq ndox benn amul ba léegi daal seen xarit seen mbokk Ousmane Ndao moo la nekkal fii si Mbane ba léegi daal safara si mi ngi tàkk waaw ba léegi daal mi ngi tàkk bu baax waaw kër yi jeex nañ tàkk da ngay gis kër gu tàkk ba jeex tàkk waaw métti na trop foo ko natt weesu na un partage pour ngeen mbokk yi dëkk yi jege pour ñu dimbali ñu ci wàllu ndox Mbane nag robinet yi amul ndox amul benn toq ndox amu fi waaw yaakaar naa ne nag jot na nag pour ñu wax ak ñi yor wàllu ndox mi li métti na trop parce que bu ndox amoon rek nit ñi dañ mën a fay lakk mais ndox amul ba léegi yéen a gis tàkk-tàkk yi ba léegi mi ngi tàkk